nag tey dañoo bàyyeekoo Mbour pour ñëw seet si fii ci ginnaaw Kaffrine ñëwoon seet si suñu Junudullah yi ñu gis ne daal seen liggéey rafet na lool ginnaaw loolu nag ñoo ngi nii taxaw ak sëñ bi waaw ñu bëgg koo laaj rek ay question yoo xam ne daal jëm na ci wàllu tool bi ak liggéey soldaar yi naka la demee ginnaaw loolu sang bi ñu ngi leen di la ziar bu baax a baax. waaw alhamdulilahi rabil alamin maa ngi nuyu adduna yëpp di nuyu soppe TV Junudullah yëpp te di leen ziar te di leen ñaanal jàmm di leen nuyu yéen tamit di bég lool ci ñëw gi ngeen ñëw fii pour jël liggéey bu rëy bi ak liggéey bu sell bi nga xam ne soldaaru yàlla yi ñoo ko fi def di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. waaw bëgg na ñoo xam itam ba tey comme fii nii ci makaan bi ñaata tool fi ne ak maanaam ñaata tooli dugub ak ñaata tooli gerte ak ñaata tooli mboq ak noo gisee liggéeyu xale yi. waaw alhamdulilahi rabil alamin fii moom tool yu bëri nañ muy dugub bi muy gerte gi alhamdulilah macha allah ndax liggéey rek moo ñu tax a jógee dëkk ba ñëw fii kon bu ñu ñëwee ñun duñu liggéeyantu dañuy liggéey fii ñu taxaw ni benn tool la ci tool yi nga xam ne soldaaru yàlla yi ñoo ko béy nga gis gerte gi ni mu rafetee ñu ñaan yàlla mu yeggali ko ak jàmm di sant bu baax di gërëm bu baax liggéey bi moom defuñ lu dul rafetlu ko ndax tamit nag jàmm bi gannaaw ba mu gëmee yàlla subhaanahu wa taala amul lu gën liggéey bu ko defee jàmm bi li mu xam rek mooy liggéey dundee loola moo gën a sell ci lépp lu muy def waaye moo gën a baax ci lépp lu muy def moo tax ginnaaw ba nga xamee ne xam nañ loolu ñu ñëw fii dëkk bi ñuy wax Wén gi daal di fi def ay tool bàyyi fi ay soldaar ak leen jiite mooy Makhtar Sarr almashhur bi Njaga ñu gën koo xam ci Njaga Sarr moom mooy jawrin bi ànd ak ndaw ñu fi àndal tabaarakallahu di liggéey bu mucc ayib ci ngóob mi lañ nekk waaye boole ko ak ngas mi tool dugub bi daal benn dugub benn gerte benn mboq benn ñebbe ñu ngi ñaan yàlla ñu muurloo ko ànd ak julitu yàlla yëpp tey yëpp waaw gannaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax a baax a baax comme ni ki sëñ bi waxee fii daal moom ay Junudullah ki see fi ne di gis ne daal liggéey bi taaru na lool dégg nga ni mu ko waxee nee na tool yi daal am na tool yi dugub am na tool yi ñebbe am na tool yi gerte di ñaan lépp rek yàlla na si yàlla def barke yàlla def ci xéwal waaw di xam ne nag sëñ bi daal moom mbiram du leen lu dul ñàkk jëriñu jàngale liggéey waaw te ab sëñkat buñ koy naw moom ci loolu lañ koy nawee waaw kon sëñ bi gannaaw loolu waaw dañoo bëggoon nga tàggatoo ak TV Junudullah. waaw li may tàggatoo ak TV Junudullah mooy ñaax ñëpp ñaax suma bopp rawatina ahlul quran ñi nga xam ne ay taalibe lañ samp ay daara di liggéey di jàngale li ma leen di ñaax rek mooy nañ ci boole liggéey te xam ne nit loo bari xam-xam bu fekkee ne amoo loo sàmmee sa ngor la nga jàng doo ko wax bokk na ci li lay tax a wax li nga jàng mooy nga futteeku liggéey ngir yow doo xaar nit doo faale nit waaye lépp looy dundee da nga yaakaar ne yow yaa ko war a liggéeyal sa bopp julit noonu la war a mel waaye julit warul wéeru ci nit wala mu talal loxo di yolwaan rek foog ne moom ci yolwaan la war a dund loolu maa ngi ciy ñaax ñëpp kenn ku nekk futteeku liggéey xam ne jàng alquran nekk borom xam-xam terewute dem liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp te daf doon liggéey sahabatul kiram ñoo gën ñëpp te dañ doon liggéey sunu mag ñi baax ñi li fi ñi nga xam ne ñoo samp ci réew mi tey kenn ku nekk lam sampe woon mooy jàng ak liggéey ñun nag dañoo bëgg a ñëw rek léegi jël ne maanaam ku jàng ba am xam-xam rek maanaam yow jàpp ne yow waratoo liggéey da nga war a toog rek nit ñi di la fekk si déedéet bu ko defee maa ngi ñaax ñëpp maanaam nit ñëpp futteeku liggéey ak liggéey boo mën a liggéey moo xam commerce la moo xam mbay la moo xam nangam loolu mooy islam waaye islam tekkiwul ne islam mooy yolwaan rek loolu xas la sax nag ci lislaam kon alhamdulillahi rabbil alamin loolu lay ñaax sama bopp di ko ñaax mbokki jullit yëpp ne nañu jàngi waaye bu ñu xamee nag nañu futteeku dem liggéey te bu ñu wéeru ci kenn bu ñu yaakaar kenn waaye nañ yaakaar yàlla waaye nag nañ def sabab yu ñu def nag mooy ñu dem liggéey yi ci loolu la ñu yar ñun loolu la ñu xam képp ku topp suñ gannaaw tamit ci loolu lay yar ndax bëgg nañ képp koo xam ne nekk na fi ba jógee fi boo demee doo yaakaar nit waaye yow dañ lay yaakaar bëgg nañ boo demee yow de dañuy wéeru sa kaw waaye yow doo wéeru si kenn waaye bëggu ñoo yar nit mu jógee fi am xam-xam rek dem
souvent mënul yor boppam loolu gàcce la ci taalibe kon ñun nit ñu yaree lañ bëgg a yaree ñëpp te mooy jàng ak liggéey kon alhamdulilah rabbil alamin gërëm nañ ñëpp rawatina waa Junudullah ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bu réy bi nga xam ne man temps en temps laa fi ñëw waaye bu ma fi nekkul liggéey bu réy lañ fiy liggéey ñii ñu ngi Mbuur di liggéey ñii ñu ngi fii di liggéey liggéey yu fasantikoo kenn ku nekk ci la nga ne yaa ngi ca kon alhamdulilah rabbil alamin TV Junudullah ñu ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yitte bi mu def ba ñëw fii yàlla na ko yàlla def ay télé te yàlla yokk seen mbir barkeel leen ñu ngi ñaanal képp koo xam ne ci Junudullah nga bokk yàlla dimbali la te sàmm la te barkeelal la li nga fi wut te mooy xam-xam yàlla jox la xam-xam te boo ñibbee mu ànd ak barke ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala bu fi kenn jógee daal di torox waaye bu fi kenn jegee ñàkk dara ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne jógee nga fii nga yóbbaale ngërëm yóbbaale xam-xam waaye yóbbaale wërsëg bu bëree bëri waaye yóbbaale barke bu bëri yàlla ñu ko yàlla defal ko jullit ñëpp wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah يا أكمل الحاكمين أنت منفرد بالملك والحكم يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا ولا معقب لك بعتدة يا مالك الملك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا أنت الحكيم الذي تدرك منه مناسه يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا واستسلم خلقك كرها أو مسافرة بغير حكمك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا ورادي الخلق أرسالا تبادله عن غير حكمك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا ورددي الخلق كما لم تعلموه عن غير حكمك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا ورادي المرتدى قليل صفوتنا كما خلقك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا ورادي المرتدى قليل صفوتنا هادي المرتدى قليل صفوتنا ورادي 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 المرتدى قليل صفوتنا كما خلقك يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق والعدل يا حكيم يا واهدي لنا خير دارين يا صفاتي مع المراتب يا حكيم يا وأنت تحكم أحكاما مقتدرا بالحق
بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا كل ما تكون تقيمه لأوليائك يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا كل فوز كنت تقيمه لأصديائك يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي سلاما وأنوار مقدسة بصادق الروح يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي نجاة وأسرار ومغفرة للنفس والروح يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي سرائي وأمال مطاولة للناس والروح يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي سرائي وأمال مطاولة للناس والروح يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا المكان وسوق فيها مع الفتوحات يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا قرب أرواح وأبتليها مع الكسوفات يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا رؤية الماء وقلته بجنة الله يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا رؤية الماء وقلته بجنة الله يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا رؤية الماء وقلته بجنة الله يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله واهدي لنا رؤية الماء وقلته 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 لنا رؤية الماء وقرنته واهدي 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 لنا رؤية الماء وقرنته بجنة الله يا حكيم يا الله وأنت تقوم على من مقتدر بالحق والعدل يا حكيم يا الله صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآل وصحبه حكيم يا الله صل وسلم عليه سرمدا أبدا وآل وصحبه